what's up KMT rendez-vous le 18 décembre Galsen Hip Hop Awards maa ngi ci biir maa ngi ci Cypher yi meilleur album artiste de l'année you know bëri na ay affaire xaar leen ko you know the vibe. may dégg bu rab bi de baase cere maa feeñ kii mooy asamaan lu ngeen mën def ba tere maa feeñ yow ndekke seen ginaar bu jotul koo këri koo seen rabin kañ la moo tax dama ñëw pour koo këli koo bitch. maytul ñu clashé la tegedewu game bi rek yow fu dégg ci degewu game bi rek xamal ni yow la ñuy waxal parce que yaa ne yaay degewu game bi yaa ko wax. il vous donne rendez-vous le 7 décembre inchallah fële sa cité Fadia lu ñu rawoon yépp ci grand théâtre bi raw ñu sookoon wax dëgg fa yàlla xam naa dinañ ko rattraper inchallah cité Fadia next. Yes, y'all. I feel a boy. Buru Salome in the house. So Galsen Hip Hop Awards 2024. 10 years. These are such a fet. Donc côté leen ma ci Cypher yi. You already know the vibe. Comme noonu. Bang. rang baa ngi dox mais daa juutu bu rab bu day bi di def boose parce que yambar yi ñoo jiitu flow bi dafa sweet man sama carrière projet la forever duñu maase lii du clash projet la ci yàlla moom day jamais mu delloo avance même ba États-Unis sax saay xoola day sànni ay xeer même ba États-Unis day tegal lu metti gaa yi fii nee na ay yambar ñoo yor game bi fi mu nekk nii de te rabu day la ñuy rab ñaaw na nag jaaw na mais su mu waaj nam nañ la de booy defaa comeback indi ñu kiraama bi namm nañ la. bordel indi leen sëru rabal ma boot leen rab leen ak xëtër ma def ni sàmba foo ba raw leen. jamais nga tontu classe te da ngay jokkaas de mais buñ tontoo nii doo tontuwaat. nga ne da ngay foo ba raw leen ok ndelu la borom ndel bu set bi ndel dinaa watu ba raw leen ndax fi mu nekk nii yow au fur et à mesure ngay gën di watu sa karaw gi di gën di gend c'était Element xel yaar next. Hello guys, alors Naba Show la aka The Victor aka Bisu Game yi comme ni ngeen ko gisee ñu ngi fii ci tournage Cypher Galsen Hip Hop Awards leen wax na ngeen ko xaar ça sera du et les 10 ans du Hip Hop Awards ça se fait. yëngal naa say jaanu biir say son moox ne lañu continue yu amul vie jeekoo ci góor rafetoo ci jigéen ndamal jollof premier pas ñu teg cob la ni chicken bang. Naba Show Naba style man damay profité ci occasion bi waxaale ci projet bi nga xamante ni moom la génne temps yi nii passé mu nekk projet bu nice non mais projet la bu yéeme. Naba Show gën nañoo wan boppam parce que wax dëgg fa yàlla raaroon na et que bu mu ñëwaatee woon ay prestation kase la doon def cette fois-ci nag dafa génne projet bi nga xamante ni yàgg nañ ko doon xaar côté beat non mais proti El Maestro Diop nga nag sama xarit bi dama laa yab rek mais liggéeykat nga dig saa aussi ci wet bi duma ko fàtte donc Naba Style est disponible partout daw leen ngeen xooli ko. 1 2 1 2 man la ndongo TV bu daara ji famille maa ngi ci Galsen Hip Hop Awards 2024 10 ans ñu ngi ci biir loxo ca kaw xalima Naba télé ting ku ne ngi joxe price caméra bi ci sa live TikTok liñ buy fay moytul di fa weer say waay ku ne ngi taal sa live distraction la ñu jaay xam nga du ñu mës a taay dafay boy du mës a fay na nga génne diine ci rap yëfu dem ak dina la waay tonton yi papa yi ñu ngi coppatantente ku nekk ngi coppate sa borom tonton mala la fi kenn doon ne rab du diine tonton ndoo nga diine na ko da nga génne diine ci rab yëfu dëmm jinne la waay donc bu génnee diine bu génnee ci rab donc yëfu dëmm jinne la rek ay waaye game bi next. 10 ans, Galsen Hip Hop Awards, my man Walty, you already know. Got your boy OGD, aka Yellow. Donc 10 ans, ça se fait, guy. 10 ans, open this bitch, you already know. Donc the guy, just Hip Hop Galsen Awards. 10 ans, you already know. man buzz këfuma këfuma stress yes bi tànnaas bi def ci MC yi safuma rap bitches wala rap snitches we represent all the time hip hop teachers. ODD non mais kii moom
wax dëgg fa yàlla mën naa mënul moom nekkul lu ñuy laam-laamee quoi même lui aussi mi ngi woon ci saay fay comme ni ma leen ko waxeewul rek nee naa leen pour marquer 10 ans yi moo tax ñii ñëpp ñu indiwaat leen te c'est des personnes yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla seen couple yi dafa naayu son trop looloo tax Odidi mi ngeen gisaat ko fii mais Odidi émission yi mi ngi dox wala non fii moom ku fi romb moom dama lay xaaj xeer moom dama lay sànni xeer yaa ngi def ay émission dama lay laaj na émission yi mi ngi dox rek gém bi juutu na nag buñ demee ba rappeurs yi léegi ñuy def émission ci ñëw def rabi waaw baax na next. salaam sama gars yi musique la yéen a ngi gis tës voilà tey ñoo ngi fii pour tournage Galsen Hip Hop Awards 10 ans si ren la yaa ma gën a xam day gën a tàng jaajëf. waxoon naa la que dinaa tàkk te tàkkuma tuus ñaaw ngeen bu rafet bëre te kenn si yéen daaxuma tuus comme olof njaay si wax nga yam bàyyi fi trace ñu gis booy amatuñ yaakaar si yow ni méritocratie is. kan lañ amatul yaakaar ci moom ni méritocratie is fi mu ne nii moom is moom méritocratie tut fi mu ne nii lovocratie ak turecocratie lay def donc su fekkee daa am koo xamante ni dañoo ñàkk yaakaar ci moom comme méritocratie is moom kooku tamit waaw kon baax na bref moom nag artiste la bu am talent non mais artiste la boo xamante ni je peux dire que c'est un artiste complet waaw bu wayee nga ne way la gën a mën bu rabee nga ne rab la gën a mën thématique moom da ciy foo di ci përie di ci ay di ci di ci def lu ko neex Ouzin Buzz artiste la boo xamante ni foog ñu bàyyi ko xel man de bàyyi naa ko xel ma wax dëgg fa yàlla bàyyi leen ko xel dégg ngeen. What's up, c'est ton boy NAX aka N-Easy pour les 10 ans du Galsen Hip Hop Awards. Retrouvez-moi sur les cyphers. Toi-même tu sais man, quand il faut piquer. You know me. Et tu m'as pas vu au palais, je suis pas à vendre. J'y sors un projet, ton album sera un devoir à rendre. Je collectionne les trophées depuis Black Crystal. C'est toi qui cale, pour le pouvoir tu te maquilles sale. Moi cannibale, même si t'es juste un chep dans la capitale. Commencement bi est-ce que bàyyi ngeen ko xel bu baax nee na tu ne m'as pas vu au palais je suis pas à vendre donc yéen ñi demoon palais tonton Nix si yéen lay waxal de ñaaw na classe na leen ci français nag ci français la leen classe français ñu jàll si keneen. Salam alaikum, c'est Papa Seth aka The Ghostwriter. Retrouvez-moi dans les cyphers du Galsen Hip Hop Awards. On fête les 10 ans. 10 ans du yomb de cypher Blackjack nag bandi yi.